jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi fii ci Mbao seet si borom xam-xam bu mag ci seen émission bi nga xam ne mooy Fawaidul Asrar wa Manafiul Abrar ki ñu fi seet si tey nag di fajkatub cosaan boo xam ne nii daa gëstu ci xam-xam cosaan ndax te mooy xam-xamu baatin boo xam ne lépp dafa aju ci bagage yi mag ndax jàngoon nañ ci alquran ni wa min sarri nafasaati fil uqadi kon jat ak takk ak fas lu am la. dees na ci def lu bon kuñ ci def lu bon it mënees na la ci dimbali ba dindi ko ak it niñ koy dindee ci alquranul karim ki ñu fekk si tey di doomu Mbao di Ngisali Diop borom Touba Njarno lu waay def boppam kon dañuy ànd dugg ci biir fekk ko ci biir waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam kon damay ànd ak sama cameraman ñu dem ci biir. ngeen jëf mbokk yi niñ leen ko waxee rek nuyu biñ leen nuyu léegi foofu yi nga xam ni moom la ñu taxawoon ak yéen. di carte d'identité nationale bi nga xamante ni mooy identité Mbao suñu ne Mbao nag koo wax Mbao wax dëkkub lébu ku wax lébu wax cosaan ki ñu leen wax ni moom lañ fi fekk si moom la ñu toogal nii di Ngisali Diop borom Touba Njarno lu waay def boppam. kan mooy Ngisali Diop lan mooy borom Touba Njarno lan moo lu waral lu tax lu waay def boppam dinañ ci xam dara léegi incha allah ñun ak moom ci biir waxtaan du ma guddal damay bàyyi mu nuyoo rek. Alaaji Ngisali maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar ci mbokk yi ñuy seetaan ci émission Fawaidul Asrar wa Manafiul Abrar ngay borom xam-xam te yàlla joxe xam-xam te xam-xam di lu nëbb ma bàyyi nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu képp koo xam ne da nga nu déglu wala nga nuyu seetaan. barkeb Serigne Touba. jërëjëf kan mooy Serigne Ngisali Diop. waaw comme ni ma koy waxee Ngisali Diop du nekkatul ku ñuy présenté. wala boog des na tuuti kenn dootu ko présenté ci biir réew mi. ndax Grand Mbao laa dëkk. fi laa juddoo. fi laa yaroo. mën naa ne xaw màgge ci àll bi. màgge ci àll bi. waaw màgge ci àll bi. ndax màgg si àll bi dara waralu ko lu dul gëstu rek. waaw gëstu kese moo ma doon yóbbu si àll bi may dem di ñëw nit ñi xamuñu lu may def si àll bi nag. àllu Sénégal wala àllu fan. waaw àllu Afrique mën naa ne parce que j'ai fait 9 pays Afrique. ban ak ban. nekkoon naa Gambie. ñaari Guinée yi. Conakry Bissau dem naa ba Kanthingu. newoon naa fa. nekkoon naa Mali. Ita Koudougni Kodofara. Côte d'Ivoire Bénin Togo. dem naa ba Niamey Niger. ba Niger. waaw lépp ngir gëstu xam-xam. rek moo ma ñor. dëgg la loolu rek moo ma fa yóbbu woon. mu mel ni bi nga ñibbisee ba toog delluwaatoo da ngaa fas yéenee toog. waaw ça fait 2 ans nag maa ngi toog. yàlla dogal na avant confinement bi dama naa fi Bénin. Parakou benn région bu ñuy wax Parakou. am yu ma fa doon lijjanti ji mais yàgguma fa fukki fan laa fa am rek yàlla suñu borom andiwaat ma. waaw mais daal maa ngi toog. maa ngi Mbao mu mel daal la yow xam-xam dalaa ñor. ah sëñ bi lu may am si àddina moo ma koy may lu may ñàkk moo ma koy xañ xam-xam rek. dégg nañu Serigne Ngisali Diop borom Touba Njarno tey ku ñëw Mbao wax dëkkub cosaan te ku wax lébu wax xam-xamu cosaan. te it muy lu wér lu leen yàlla jagleel balaa ñuy dikk ci loolu lu waral borom Touba Njarno lu waay def boppam. waaw borom Touba Njarno lu waay def boppam. borom Touba ji. dama juddu nekk murit. essayé wu ma comprendre nag loolu moo tax ma nekk murit parce que dama si juddu. sant bu baax. comme li sëñ Moustapha Saliou waxoon ne defaluma yàlla lu tax ma doon doomi Serigne Saliou waaye man it defaluma yàlla lu tax ma doon a murit waaye comme dama see juddu maay borom Touba. ndeysaan. Njarno nag sama dëkk baaya ndax suma yaay mooy lébu suma baay moo jugee Njarno. fële sa baaba garage suma yaay lébu la maamam ji ko jur maanaam yaayam ji ko jur di séeréer. dëkk Morolan fii. bii doom si Alpha Combaan. lu waay def boppam nag maa ngi ko jëlee si kilifa yi nga xam dama daan toog seen keppaar di gëstu. xam-xam. waaw gis si ñu bëri ñoo xam ne avant ñoo dee dañoo dund ab coona. ab coona loolu am lu ma def man am lu mu def ci man lu rëy.
mooy que ne lépp lu may def war naa ko xam ndax génn góor gu mag daraan wax ne lépp looy dugg si àddina na nga xool ku si retraité lu mu si am. lépp lu waay di jëf ci àddina na xool ko jëf ba jeexal. merci ba xam lu mu ca am. mu ko looloo waral lu waay def boppam kon lu waay def boppam boobu fii loo fi rendi say loxo lay naaj te loo fi def loo war te def balaa ngaa dee gis sëñ Moussa. jërëjëf mbokk yi kooku mooy Serigne Nguissaly Diop borom Touba Njarno lu waay def boppam moom lañ fekk si fii nga xam ne mooy Mbao Grand Mbao ci terminus su 44 bu njëkk ba soo fa taxawee rek boo jëlee numéro yooyu affiché ci barre écran bi di nga ma gisante ak moom muy koo xam ne nag tàng na lool tàngoor woo xam ne nii ci dëgg lay dox ak fulla ak fayda te ay mbiram jot ci yombul ngir ni soxlawul kuy tappale soxlawul xaalis bu bari boo xam ne nii ay caaxaan nga koy ut si wala loo xam ne luy lor nit la moom luy dimbali nit luy génn nit ci jafe-jafe luy faj nit ku tawat waaye luy dindi njàqare nit ci kàttanu suñu borom soo dikkee boo ci waxtaanee ak moom ba déggoo rek suñu borom am na lu mu ko ci dénk loo xam ni incha allahu rabbi bu la ci defalee lam la ciy defal yàlla mën naa def tawfeex kon kooku mooy Serigne Nguissaly Diop borom Touba Njarno lu waaye def boppam Serigne Nguissaly dama njëkk a dugg nag tey ci li nga xam ni dafa bari ci jamono te yàlla suñu borom waxoon ñu ci alxuraan ni lu am la te mooy liggéey njibar te seytaane ci boppam la yàlla waxoon moo koy jàngal nit waaw gannaaw seytaane mooy jàngal nit nu ñuy jabaree gis nañ jëkkër ak jabar di xuloo nit di liggéey ci entreprise ñu nawtal la nga génn fa mais Serigne Nguissaly xeetu liggéey yu bon yi am en général ñu koy liggéey nit yan la. waaw loolu danaa sawar a tontu ndax yàlla rek moo xam lépp. mais am na lu bëree bëri lu ma ci xam te am na lu ma ci dund it yàlla su borom dogal na. ku ne njabar amul. da nga xamul. loo xamul nekk neel xamoo ko. wala loo amul neel amoo ko waaye bul ne amul. te it loo xamul bul ne kenn xamu ko. dëgg la njabar am na bu wér. njabar sëñ Moussa. jot naa fi fan yi rek yàggul une semaine koo xam ne dafa jàng ba ni ñu koy waxe mooy liggéey ay këyitam. maanaam yor ay diplôme yu diis gan. mais li ñuy def mooy njabar ko boole gax rab. liggéey ko boole ko rab. merci ni ñu ko liggéeyee mooy dañu jël ak nit. koo xam ne ay jikkoom meloom na mu meloon sa entreprise ba ñu jël jikkoom yooyee maanaam rab yi jël jikkooy kooku. ñëw dugg ki nga xam ne nii moo waroon a tey jariñ ay njabootam. léegi ki nga xam ne moom moo am diplôme yooyee. dafa mujjee yor jikkoy kële ndaxari deret maanaam di dépassé waate maanaam daal yor jikko yoo xam daal jikko yu doy waar yoo xam boo ko yoree yow tôt ou tard dañ lay dax te njabar moo ko waral. maanaam ki gën a doy waar ci entreprise ba ki gën a doy waar ci société bi ki gën a ñaaw jikko ci société bi ki ko gën a njublang jikko ya mu amee woon jikko ya mu amee woon jox ko waa ji non jigéen la jikko ya mu amee woon moom la bi ñu ko liggéeyee rab ba bi mu duggee kële léegi kële moo mujjee jël li kii pare woon ci defi tojaa si dal si teey si nangoo liggéey si lépp léegi kële doyoon waar moom lu garaaw laa lay wax moo mujjee jël li kii pare woon léegi moom mi nga xam ne moo àndoon ak dal et tout mu mujjee nekk koo xam ne dañ ko mujjee dax te njabar moo ko def. naka nga xamee ni njabar. waaw dama ko xool bi mu ñëwee ànd ak yaayam. nekk nangam moo la dal moom it mu def constat bi xam ne li ma ko wax moo am parce que loolu moom jaaxaloon na. ni mu mel ak kële ni mu meloon ak léegi ni mu mel. léegi coow li toppoon kële tey topp ko moom. affaire bi jaaxaloon na. dëgg la. nii may waxee yow yàlla su borom dogal na même si biir loolu dañ ko liggéeyoon sax ba pour mu jël ndeysaan ëmb sax problème la woon. moom ndaw si. waaw ñëw na fi bërki démb fi mu nekk mu ngi si juróomi weer wala juróom-benn weer. yi mu wan wallaahi laa si. kon mbokk yi dégg ngeen ko kooku mooy Serigne Nguissaly dégg ngeen li mu wax ci wàllu liggéey dinañ liggéey nit maanaam yabal seytaane wala yabal rab mbaa jinne joo xam ni dalay soppi complètement sa jikko sa jëfin lëndëmal sam xel
ba ngay jëf loo xam ni ba ngay ànd ak sa sago daawoo ko jëf képp ku ko nemmeeku ci sa bopp teel a la jóg jawal ci borom xam-xam boo xam ne dana la mën a dimbali ci kàttanu suñu borom tàqali la ak loolu dégg ngeen li mu wax ci ndaw soos yi nga xam ni loolu da koo daloon kon nag bari na ñoo xam ne ñi ngi koy dund nekk ci entreprise def toj bañ dàq la te du sax tayeef wala nekk ci kër di def tojaange wala nekk ci dëkk bi amaana loo dugg rek gàllankoor dab la ca bàyyi ngi seli ma bàyyi fi nga toll nga wëy fi nga toll ñu door a jàll. man ak tey liggéey. bëri na ñu ma fi indil ñoo xam ne seen bopp ndeysaan dafa tourné seen xel dafa dem xàmmeetuñu seen dàllu càmmoñ mbaa ndeyjoor. maa ci misaal daal ku dof. waaw bëri na ñoo xam liggéey ka dem ay liggéey yu bon yenn yi tey jii am na su ñoo xam sëñ Moussa gis nga boo bàyyee ba guddi fii nii comme mbaaw fii suñu kër gi ni mu bëree ay kañan yi. nga jël leket goo xam ne bàyyi ba jodi nga jël ak leket. fexe ba dëpp si kañ. balaa bët set jot nga ray nga def si li nga ciy def comme mën a doon boo ko si dugalee balaa ñetti fan mu paralysé. ëpp naa wa. balaa bu amee 3 jours day paralysé. kon bëri na ñu fi AVC dal wala ñu seen benn cër damm ñu naan ay dama AVC wala tension la fekk ni du loolu am na lu ca laxasu. lu si ëpp ay liggéey la. AVC ñaar moo ëppal lu mu koy indi mooy rab wala liggéey te liggéey yooyee la plupart si bàmmeel lañ koy suul duñ ko suul si sële bu yoon duñ ko suul si kër duñ ko suul si maanaam duñ ko sànni si ndox déedéet lu si bëri si bopp néew ba la plupart lañ koy teg dañuy gas ba dab bopp teg gas ba jot bopp néew. waaw am na si liggéey yoo xam sëñ Moussa buñ ko liggéey ba pare néew bu ñu suul tey la ñuy fexe ba sulli ka logal ko ci gémmañ gi fexe ba dugal si gémmañ gi liggéey bi. liggéey boobu ci lu muy dox. waaw yàq nit kooku la plupart si li muy dox mooy naan sàngara tux ay waaw. maanaam kuñ ci yàq tey. mu ngoog si yàq daal la jëm. ku ñu ubbi gémmiñu néew ba dugal ca loola maam bëri na kuy naan sàngara. bëri na wala kuy sàcc wala kuy fen mbaa kuy dox. bëri na ñu bëri ñi si ëpp lu bëri liggéey si bëri yoo xam ne dafay jëm si nit ki di naan sàngara si gémmiñu néew ba lañ koy def te yooyu la plupart attention mooy que ne nit ki bu fekkee dafa génn àddina tey ndox mi muy génne si gémmiñam ñu wax ay yuut ñu baal ma. moom la ñuy bindee boole gax li ñu koy boole bind li ñuy bind foofu. nit ki bu fekkee dafa génn àddina it lañ koy takkee mooy laase yi ñu koy takkee. moom la gars yi di moom lañ lay yee ba doo boo waree liggéey dootoo xëy. kon liggéey si bëri dafay collaborer diggante ku génn àddina ak armeel yi. ki siy liggéey. yu mel nan am na liggéey yoo xam comme tey boole jëkkër ak jabar. waaw boole jëkkër ak jabar. tey bu fekkee yàlla suñu borom dafa def. ak séddéem wala sump ci biir armeel yi wala guy ñett yooyu yëpp am na looy liggéey tey boo ko si daaje diggante jëkkër ak jabar jëm ci lu baax dee moo leen tàggal danaa ci dikk léegi waaye ñu ñëw ba tey sëñ Gisali kon ñi nga xam ne tey liggéey nañ leen tey seen i cër paralysé ñu faju gar hôpital ba tey dañuy calmer dañuy tane tey ndax lu mu yàgg ak ñoom boo ñëwee yow bu ñu ñëwee tey nga xool ko ba xam ni lii du faju hôpital li muy yàgg-yàgg ak ñoom boo xamee ni liggéey la est-ce que di nga leen ko mën a dindi. waaw man bu dee liggéey naa ko mën a dindi bu dee liggéey bu ñu jox rab mu téye fu rab mën a naa ko mën a dindi bu fekkee ne nag li nga xam mooy AVC brut maanaam AVC boo xam ne normal la duma ko mën a dindi. mënoo ko faj déedéet. dëgg la sëñ Gisali da ngaa laal fu garaaw muy rab da nga koo cof sax te ma waroon ci ñëw mais dama koy anticiper kon mbokk yi dégg ngeen ko moom li mu wax lu mu mënul danaan la mënuma ko mi ngi ci Grand Mbao terminus su 44 bu njëkk ba boo fa taxawee rek numéro yaa ngi noonu jël ko di nga mën a jokkoo ak moom sëñ Gisali bëri na loo xam ne day yàqal nit rab la ñuy yabal mu defal ko wala rab ci boppam ñëw di ko yàqal te sa mbokki sëriñ si bari na ci jamono ji internet beeg rajo yeeg télé ñu bari nañ ma jéggal xaalis rek gëstu ji wuñ xam-xam ba nit ñi sax gëmatuñ koo xam ne am na xam-xam ki nga xamante ni tey sëñ Gisali rab da koy gàllankoor lan mooy rab ak nan lay defee ay gàllankoor ay signes ay manifestation ci jëmmi doomu aadama wala ci alalam wala ci ak njabootam. waaw xam nga rab. sëñ Moussa du lu ñuy làmbatu 200 personnes yuy liggéey ci xam-xam. yoo fi jël tey. ñu ne dañuy faj rab
150 personnes yi mën naa ne xamuñu la mooy rab. ñoom bu leen dalee mbaa mu dal seen waa kër mbaa mu dal seen doom mënuñu ko di mënuñu ko dax. kon ñu fi faj rab bu nekk ñoom ci seen bopp ñoo war a faju ji. bëri na sëriñ soo xam dañoo feebar. te ñoom ñoo ne dañuy. dama ne sëñ Moussa ku dee ak sa bàmmeel mais yàlla minute yi mu xam na ne. man li may faj fii si ay sëriñ benn ci mbirum rab. wala hémorroïde. kenn xamul lu mu doon. te ñoom ñoo ni dañuy faji. attention surtout sëriñi daara yi ñoo xam ne dañuy liggéey si lasaraar yor daara di liggéey si lasaraar parce que ñoo ma koy wax ma dégg seen doom day feebar ngelaw seedaale dugg nga sax duñ ko mën a dégg seetal loolu maanaam kon maa ngi bëgg a ñëw si alxuraan xam-xam kenn du ko lam lu mënul amul dëgg la waaye xam-xam day mokk alxuraan du n'importe quoi déedéet lépp looy def da nga ko war a xam dëgg la ay ca mbokk yi mu ngi noonu kon rab mooy lan sëñ Moussa rab mën naa ne bu ñu demee sa cosaan la mooy jinne dëgg la parce que yàlla amul fenn fu mu wax rab wala melentaan wala lële jinne la wax dëgg la mais dafa am fu muy toll wala langage bu fi indi rab man ki ma doon ab lébu la ma yàlla dogal na turu rab man dama jàpp ne lébu yi ñoo ko fi ci baati wolof waaw ndax tey bu fekkoon tey fii si ëtt bi fii nga fekk ku ñu doon faj nga gën a jombi ndax dañ fi gis ku naan ñaari paani ndox ñett naan màndiwul benn nit ndoxu géej gi naan ñetti paani ndoxu géej ndoxu géej gii ab lébu la lébu yaa ngi may lébu yi nañ ma seetaan te xam nañ li may wax dara du ko di ñetti paani ndox te du màndi naan ñetti paani ndox te du màndi merci jinne moom la yàlla suñu borom jox doole joo xam ne pouvoir ba mu mën a def n'importe quoi waaye ñun ci aussi yàlla suñu borom dimbali nañu ba ñu am doole joo xam moo ëpp ñoo ëpp doole jinne loolu waaw doomu aadama moo ëpp doole jinne ju mu mën a doon ndax ñoom bu ñu amoon am na loo xam ne yàlla suñu borom mayu leen ko moo waral mu nëbb leen waaye jox na leen pouvoir pouvoir bi mu leen jox nag mooy ku sàggan ñu dugg la ku sàggan waaw ku sàggan ñu dugg la yàqal la ñeme la yenu la dóor la si suuf ñaata nit lañ fi daaneel për fi liñ ma fi indi fii ñoo xam dañuy crise dañuy daanu jin ñoom ñoo koy def jinne yi la boo ñëwee nag xam nga rab yàlla amul fenn fu mu wax rab jinne la wax dëgg la wala bu fekkee yàlla daa wax rab ñu wan ma ban aaya ba la nga wax kon lépp day tourné waat autour de jinne du saay-saay ju gëmul dara mais ci biir ñooñu dañoo am ay xeet comme tey Moussa ñun nit ñi amee xeet tubaab sénégalais wala bokk nit ku ñuul kële nit ku weex noonu la jinne amee ay waaso am ñuy tooñ am ñoo xam duñu tooñ dëgg la am ñu baax am ñu bon tey di nga si gis sax si biir jinne yi doomi jullit yoo xam dañuy tooñ te ay jullit la waaw nit ñun nit da nga gis doomu jullit buy tooñ dëgg la kon noonu la amee si biir jinne yi man nag yàlla su borom dogal na lu mu la mën a def moo xam dafa la sàddu dafa yóbbu sam xel dafa la dóor dafa la dugg di ndox sa biir yaram wa ilaa daf lay yàqal loo mën a am si àddina lu mu si mën a doon si kàttan suñu borom boo ñëwati mais sëñ gisal loolu gars yi wëri nañ ci de des fois nga gis koo xam ne day dem ci fi nga xamante ni mooy ay sëriñ yoo xamante ni dañuy wër ba dojal dañuy wër ba dajal ba du ñu gëm képp kuy waxati ne damay faj waaw xam nga sëñ Moussa wër ba dajal da ngay wër am foo dem am foo yeggagul waaye kenn mënta dajal xëñ na nag waxin la xëñ na waxin la wër ba dajal waaye yàlla dogal na man daal li ma bëgg mooy képp ko am da nga feebar wala da nga am soxla boo xam ne dafa jëm ci mbirum jinne bu mu mën a doon rek maay mbaam
maa ngi mbaaw man daal wax moom manew ma jëf rek. ak it képp koo xam ne da ngay woote woo ni damay faj nga yem ca la nga xam. lu wér. ndeysaan xam nga dogguma la foofu. ndeysaan yenn saa yi nit ñëw na ma damay liggéey ci xam-xam. dama koy ree ndax damay xam ne dugg na ci lu metti dugg na ci loo xam ne nii la mu yaakaar ak la si am lu benn déedéet nattu la bu la yàllay teg. man tey bu ma sañoon am beneen liggéey bu may liggéey ñu dama fay par weer may am loo xam dama koy dundee suma njaboot lii kon yàlla su borom du ma ko teg waaye lii nattu la boo xam ne nii mënul teggee kooti si man ilaa yow mi din parce que tey lu ma am ci àddina lu dul faj nit mu wér loolu ma ko gënal. dëgg la. moom ma gënal. ndeysaan ay ca mbokk yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Guissali dégg ngeen li mu wax jël leen numéro téléphone am jokkoo ak moom ndax jamono ji ni ñu koy faral di waxee rek ñiy jóg di woote woon ni damay ñaan wala damay faj wala mën naa lii wala mën naa lële jàng communication te mooy pédagogie wax mën a wax ba ku ñu waxal rek convaincre la ba nga gëm leen waaye bis boo jëflanteek ñoom weddi leen suur leen ba dootoo gëmati kenn kuy woote woon ni mën naa loolu yi waaye nag yàlla dafa may te yemalewul te bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. kon sëñ Guissali jokkoo leen ak moom ci fànn bi mu mënee ci fànn bi mu xam ca lay jëf te lu mu leen ca wax dana sàmmonte kàddoom jëf ko wàcc li ci des nag ak suñu borom mu may ko ndam incha allah ci kàttanu suñu borom ba saa su ne day am résultat ni ki nga xamante ni ñun matuñu ci moom seede sëñ Guissali kort bari na ñu koy wax nii rek mais signes yi ak manifestation ak résultat wu kort lan lay feeñee ci nit. waaw xam nga kort moom. kort dafa bëri. kort dafa bëri. kort dafa bëri ca wuute. waaw. bismillah. waaw sëñ bi dama toog suuf xaar lii boo ko gisee kay nga war a am xelam ne xaaral ma toog xaar waa toogal xaar demoon xaar ma suuf am xel mooy nit. si kaw acca da nga coupé woon après. sëñ Guissali après ñu ñëw ci li nga xam ni mooy kort. nan lay feeñee ci nit. waaw yàlla suñu borom dogal na kort. dafa bëri ay façon nit dinañ ko kort mu jàpp bët yi mu yaakaar ne glaucome la amee wala cataracte te kort la. kort nekkul yaram buy néew yi di génn. laa ilaaha am na xam loolu nañ la am na kort bu am say bëñ lay raaf. mbokk yi guléet maa ngi door a dégg kortu ndekete nekkul ni ay yaram buy néew yi ay yaram buy génn ay picc fu ndox mi kii góomu robaale nangam ndekete loolu kese du kort. kortu mën nañ la ko def te mooy lëkkale la ak jàngoro joo xam ne doo tàggali ko moom mukk. ndeem daje koo xam ne yàlla dimbali la mu mën la caa dimbali ba mu deñ suñ ma bàyyi nga wéy ndax yaa ngi fa am solo. ma ne ko kort yemul rek ci ay góom li nit ñi tàmm di gis man dama newoon foo xam ne sëñ Moussa ci Mali benn dëggu ñuy wax Kourougouni foofu ñoo fa nekkaloon ndeysaan yàlla dogal na du ñu ay jullit boobu maa ngi daan topp xam-xam bi ñuy wax sulman bi moom laa toppoon di ko gëstu waaw jamono boobu ñibbisi woon naa fii mais boo ma gisoon xam ne kii ci beneen xam-xam laa newoon maanaam yeneen i bagage laa yor ñooñu seen affaire yëpp lan la woon mooy kort rey kort rey mu ëppoon lu ñu daan def ñooñu seen affaire yëpp mooy fexe nit ki génn àddina te dañ leen daan fay am nañ xaalis sëñ Moussa nit ki faw nga dox pour mën a xam fan ngay taxaw mën a xam yow yaay kan
am na foofu boo fa yeggee boo xamul yow yaay kan di nga dugg si loo xam boo léegi di nga si bëgg a génn mu la mais li wér te wóor mooy que ne gis naa ku ñu kort koo xam ne bëti yàqu mais faj nañ ko ba mu wér. faj nañ ko ba mu wér. waaw gis naa koo xam ne nii bëñ yi moo raaf maanaam desetul benn bëñ te kort moo ko def gis naa koo xam ne nii yaram bi si biir dafay mel ni